amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mais yéen naka ngeen bëggee am majorité assemblée nationale ñu jëm ci ay élection ba pare ngeen bëgg fii indi diabolisation yi di may waa APR lu ñu politiquer léegi xalaat leen waa APR ñoom ñu jël vidéo yi di ko wan ay nit naan leen xool leen seetaan leen gis ngeen ñii de lii de lañ fi nekkee saaga seen sëriñ si bu boobaa yéen a leen ko may nañ leen waxante dëgg qu'on se dise la vérité mais bu doon tey da ngeen tàcc Cheikh Omar Diagne wax ko dëgg ni ko génnal ci yii nga nekk ñu passé à autre chose mais defu leen ko jusqu'à présent da ngeen di organiser seeni panel di yéegal ay nit ñuy laal suñuy pas-pasu sëriñ man Cheikh Sadbou Aidara suis pas dedans suis pas un hypocrite man du man naa fekk yàgg naa leen ko wax yàgg naa leen ne man ci dëgg laay dund ci dëgg laay dee amul lenn loo xamante ne nii amal ngeen ma ko njëriñ déedéet on est des frères dañu bokk ci même benn famille boo xam ne mënuñ ko dañu am lu ñu bokk lu ñu mënta séddoo mais bu wax dëgg jotee dañuy waxante dëgg bu wax dëgg jotee dañuy waxante dëgg moo tax ma ni leen nañ leen génn ci cadre politique nañ leen ci génne Seydina Ousmane génne ci son excellence Bassirou Diomaye génne ci Pastef mu doon ñun nub neen boobaa kenn duñu yóbbu parce que yéen ku ñu yóbbu yéen a ko waral tey jii les apéristes démb laa dem ci laay bu kii nu mu tuddati laay bu taalibe mais wallahi azim sama xol bi da doon metti dëgg man dama toog ma ni mais man ñii dañu dem ba jël réew mi xam-xam bi réer leen wala man nu mu demee ni mais ñii man nag nan la ñu mel nii xam ngeen ne les apéristes amuñu argument amuñu xam-xam mënuñu politique waa léegi nag yéen a leen ni commencé mayu doole nag xam nga ci ban côté ñoom xam ngeen ne benn argument la ñu am muy yàq panel boo mënti dugg benn argument la ñu am muy Sweet Beauty mais dolliwaat ngeen leen beneen argument da ngay waxtaan ak ñoom sax ñu ne la waaye yaay yéenay saaga suñu sëriñ si sa xol dagg nga noppi doo amati loo wax ni ngeen daan doxalee avant bu ngeen ko continuer woon ba léegi non kenn duñu yàpp avant nit ñi dañ daan wax ngeen taxaw défendre seen bopp ñun duñu saaga sëriñ ñun dañu respecter kilifa diine yi ñëpp naw ñu waa Touba kenn da leen a gën a xeex Mbàkke xeex ba fa amoon bu doon dañ ko filmer teg ko ci télé yi ngeen xam ne li Mbàkke xeex àdduna du neex ba mbindeef xeex ko Ousmane Sonko dugg biir Touba jouru vendredi ci jumaa ja la julli booyu Mbàkke yi dox ba biir Touba ci jumaa ja ñëw fees fa dell wër jumaa ji Ousmane Sonko ba mu paree di génn dafa mel ni président moo doon génn ci jumaa ji barke alxuraanul karim man jour boobu ci jumaay Touba bi laa jullee ñu ngi déparé Dakar 6 heures du matin la ñu déparé Dakar man laa déparé Dakar ak biir Touba j'étais avec mes deux papas sama benn rakku papa ak sama benn magu papa ak sama rakk bu góor moom moo doon dawal barke alxuraanul karim 6 heures du matin la ñu quitté Dakar dugg biir Touba boobu Ousmane Sonko xaajagul bay ñëw ñu dem jumaa ja ziyaare def li ñuy def lépp dem ci armeer ya dem ci benn fast food toog fa heure jumaa jot ñu dem julli ji ba nu Ousmane Sonko di ñëwee ci jumaa ji julli si ñu pare dem meeting ba man dama dellu ba Mbàkke ànd ak booy yor sama portable taal sama live ànd ak booy dox ñu duggaat ba biir Touba ci entrée bi lañ ñu bloqué ñu def fa benn barricade bu rëy nañu du ngeen jàll fexe nañ ba xuus jëli ji Ousmane Sonko ànd ak dugg ak moom ci àll bi jour boobu noonu taalibe Cheikh Fall Baye góor yi macha allah
taxaw protéger Seydina Ousmane Mbàkke yi génn Mbàkke ñëpp génn isbu yeeg ñëpp man dama seen isbu yi sama xol sedd nga gis leen ñu sol seeni laxasaay takk seeni ndigg yore ay ngandim kabadi raak booy yi dañuy xeex barke alquranul karim ba yow boo leen toppee yow da ngay reculer booy li ñuy def xaaj bi mënoo ko ndax condition bi ñu àndal te ñoom ñëpp ay isbu lañ laxasaayitu ne Ousmane Sonko la ñuy protéger élection yi jot waa Touba baatare record bi mais yéen xanaa sax ngeen waroon a mën a rus loolu tabaski jot sëñ Cheikh Saliou Mbacké mi nga xam ne dafa jël Ousmane Sonko dugal ko ci biir xol bi yónnee Ousmane Sonko ay xar xol leen wasilaw Seydina Ousmane bi ab Mbàkke la mais yéen xanaa ngeen rus ñooñu sëñ Moustapha Sy daan taxaw di protéger Ousmane Sonko di protéger les patriotes di dal ci kaw ki nga xamante ne nii mooy Macky Sall daan ànd ak jun ci côté bépp xanaa yéen ngeen waroon a mën a rus kooku MC bu Baye Niass ba problème yi gënee garaaw mu taxaw génne preuve yëpp ni leen man du ma ànd ak fenkat da ngeen a tooñ Ousmane Sonko génne preuve yi one by one faram fàcceel leen lépp ba ñu naroon ko cee rey mais yéen xanaa ngeen war a mën a rus kooku paa bi ma leen tegal sànq paa bi barki Seydina Muhammad déglu leen paa bi xool leen paa bi ah. may bëgg a wax lu ci waay bëgg a def jëme ko ci sama jëmm looyee di may naa la ko. li nga xam ne moom wér te wóor daal mooy tooñkat la moom ngeen amal affaire ñun dañu tàmbalee def daawa. gis ngeen paa bii di wax ba affaire yi di tàng jër moom rek nga daan gis muy génn di protéger les patriotes moom rek nga daan gis muy génn di dal ci kaw Macky Sall moom rek nga daan gis muy génn di mettit lu dee yi moom rek nga daan gis muy génn di tëkku Macky Sall dégg ngeen wax jim leen wax nee na leen Cheikh Omar Diagne tooñkat la te avant muy def vidéo bi xam lan la paa bi njëkkee nee na leen képp kuy sama soppe te abonné woon ci man te li may bëgg wax neexu la teelal désabonné ci man barke rasulullahi fa la tàmbalee paa bi gënu leen ko xeex ci combat bi gënu leen koo participer ci combat bi paa bii nii yéen avec ça yéen ngeen bëgg a rey nit ñi bëgg a sonal nit ñi bëgg a taxaw fii bëgg a ëpp xam-xam nit ñi. Sëriñ Fallou borom njëriñu askan bi di borom xam-xam bu mag bu kenn dootul naatable xam-xamam ci wàllu seet listixaar lasraar ak ñaan Sëriñ Fallou borom njëriñu askan bi amu ci morom yow mi rab jàpp wala cat sonal la sa wërsëg tëju loo yaakaar mu tas wala nga bëgg a tukki wala nga tukki bëgg am ay kayit ngir ñibbisi wala nga bëgg soxna wala nga bëgg borom kër dawal gaaw jokkoo ak Sëriñ Fallou borom njëriñu askan bi mu faj sa aajo ci lu gaaw a gaaw seet ak listixaar bu wóor wan la say mbir ba lépp leer ci yow loolu moom ñëpp maase nañ ñi amu ci morom ngir jokkoo ak moom wooteel ci numéro téléphone bi 75 630 71 97 75 630 71 97 ak Serigne Fallou borom njëriñu askan bi njëriñu kese la.